dëgg nag daa neexut ba tey nit ñi bëgguñu ku leen wax dëgg ba tax na koo wax dëgg sax mu gaaruwaale moomale ko koo moomul dëggam kàddu suñu borom ko moom nit ku ne di ko war di wax te yonente bi itam dafa wax ni boo gisee lu jaaduwut soo amee kàttu dindi ko da nga koy def soo ko amul la nga kàttu dindi ko ci sa loxo nga dindi ko ci sa loxo soo ko amul nga dindi ko ci sa saw làmmiñ kon man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi wa in lam yastati' fa bi lisaanihi wa bi qalbihi wa zaalika ad'afu l-iimaan néew boobu moom kon weesu nañ ko ndax sëñ bi dafa wax nu reeteet nag ki naan reeteet la noonu wala ni boo ko àggee lu wér luy dëgg dana ko saafara waaye nëbbu dëgg dafa bari naafeq bari rambaaj bari bëgg alali àddina bari bëgg tur bari te nun de dañoo amul coopérative ba noppi di xëccoom jeexaat ndax sëñ Tuubaa mooy coopérative bi nga xam ne loo soxla mu fa yàlla ko soo wëkkeelu ci moom doyloo ko doo wuti dara doo topp nguur doo daw xilaafa doo daw commerçant ndax sëñ Tuubaa mooy méngoo say mbir inna waliyallaahu llazii nazzala l-kitaaba wa huwa yatawalla saalihiin boo jàppee sëñ Tuubaa te doyloo ko yàlla mooy méngoo sa mbir ndax sëñ Tuubaa dafa léppam wér ko ci yàlla kon boo wéeru ci moom jàpp na ci suñu borom nga wéeru te ku wéeru suñu borom nag la bi defal ñu baax la lay defal kon nan xam suñu bopp di saytul sëñ Muntaxa lii mu bëgg ci dëkk bi te muy bëgg yu waajuram di bëgg maam bon fobee nag suñ lépp dénk ko nguur wala dénk koo xam ne alal la ciy wut duñ jóg ci coono ñeent fukki faraas fu mu am ndox mi war naa duy sëkk waaye lobby yi nag ci xew ci jamono ji lu yàq moo ko yàq am na sama doom ju baax ju fi ñëw tey li ma wax dégg naa ko dëgg la programme yi tubaab yi ak lobby yi dans 50 ans mooy wàññi nit ñi moo tax ñu keri seen feebar yi di daganal sëy contre nature jigéen ak jigéen di sëy góor ak góor di sëy xam nga ne foofu doom dafa sosoo ba noppi ñuy keri feebar ngir nit ñi faatu kon yëf yëpp tappale Tuubaa gi nag suñ ci jógul fa mu jëm fa muy mujjee kenn du ko xam ndox maa ngi manqué hôpital yi seer comme ni ko déglu naa waxi sëñ maam moo jooju maa ngi koy sant di ko gërëm di ko encourage nit ku ñeme dëgg la te xam boppam ndax taalibe bi dañ leen a war a kaasal tabax seen hôpital ba noppi doo ca mën a faju mbaa boo fajoo ay bor yu may fekk la fa te dëkk bi yërmbaane ku ne war na koo reeteet war cee jàpp ba mu jógee ci dëkk bi te paj mi baaxut dañ lay bindee ordonnance yu seer boo noppee nga fay lu seer te sa malade du wér kon yëf yi war nañ ko gën a saytu war ko gën a càmbar sëñ Muntaxa bëgg naa dégg dëgg nitu yërmande la waaye nag am na yu bari nit duñ ko àgge te la mu ci àgg ci mu xëy na mën koo saafara commission di waxtaan moom mooy liy saafara yëf yi kon nag war nañ koy def bu baax a baax waaye nag soo waxee ñu ne kii du taalibe wala tënkut ndigal wala gëmut dara yàlla ñu ci yàlla musal nag asalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatu